laay maa ngi lay nuyu di bu baax a baax di nuyu képp nga xamante ni bi yaa ngi fii ci Setsima TV waaye tamit nag ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk fii ci suñu chaîne bu mag bii di Setsima TV di leen jaajëfalaat ci topp bi nga xamante ni ñu ngi ñu koy topp waaye tamit nag di taataan li nga xamante ni bi moom moo di suñu information la. Junior xëtti ni joon dëkk bi gën naa yëngu tuuti ni ki tey ci lënd bi de. waaw. yaay wax sax. waaw bu mu laa wax léegi donc dañ koy door rek sur l' affaire d'homosexualité. te xool kii di Zale Mbaye ak ki nga xam ne moo di Fou. ak ki nga xam ne moo di Dabakh ni ki tey ñu ngi foofee nga xam ne ba léegi ci douane prison ba. coow li yëngatuwaat na ba léegi dañ ci sutee tur ki nga xam ne moo di Fou dèjà mu yëngal li nga xam ne moo di toile bi naka ko gisee ni macha allah maa ngi rafetlu bu baax a baax ci question bi nga xamante ni posé nga ko laay dañ toll jamono ji nga xamante ni fi mu toll nii temb mbir yi dafa gën a doy waar. dafa jaxasoo parce que yaa ngi dégg gars yi naan waaw gëj nañoo dégg affaire yi ndax mais gars yi ñu ngi ci liggéey bi de. ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax. parce que boo demee ba ñu wax la ne la ki nga xamante ne moom moo di Zale Mbaye cité na ki nga xamante ne moom moo di Fou dafay nekk lu doy waar. parce que boo xoolee maanaam fi réew mi toll nii bu fekkente ne cité nañ leen maanaam wax nañ leen si lu tuuti comme ni ko sawaay waxee mën nañ ko cité ci lan lañ ko cité. ci lan la ko Zale Mbaye cité loolu aussi moo jar a laaj. ci lan la ko Zale Mbaye cité loolu aussi jar naa laaj bon Sénégal nag dañoo tàmm bu ñu nee ka diw rek ñu ne ci la bokk mais cité na ko xamaguñ exactement ci lan la ko cité. nañ bàyyi yoon mi ngi doxal li nga xamante ne bi moom moo di liggéey bi bu fekkente ne dañoo war a woo Fou dinañ ko woo bu fekkente ne tam waruñu ko woo dinañ ko woo mais lu ci mënti am daal am nañ renseignement ci suñu yenn naataango journaliste ne ki nga xamante ne bi moom moo di Zale Mbaye cité na Fou mais daal nekk na nag li nga xamante ne bi moom lu doy waar la nekk na tamit li nga xamante ne bi man bokk maanaam yaakaaruma woon foofu xam la moo tax parce que d'après li nga xamante ni moom la Mame Ndiaye Savon wax d'après les sorties yi nga xamante ni Mame Ndiaye Savon def na ko ci ki nga xam ne moom moo di Fou gis nañ dem nañ def seen test def leen lépp nee na moom laaj na Fou mu ne ko man mii di kii di Fou mu ne ko mu ne ko man laale ma ci mbir mi taxuma ci te boo xoolee Zale Mbaye bi muy wax kii Mame Ndiaye Savon bi muy yóbbu Dabakh bi mu koy jox paas bi muy wax ne bi mu koy jox paas na ko pour mu dem fi nga xamante ne bii moom moo di ci convocation ba mu ko laajee loolu la ko wax def na ko man mii di Dabakh laaluma ci mbir yi taxew ma ci te alors que bi mu demee dañoo téye ki nga xamante ni moom moo di Dabakh kon ça veut dire que y a quelque chose bu fee bi demee waatee nii nag dina doy waar ndax ku ne xam na ne ki nga xamante ne bii moom moo di Mame Ndiaye Savon def na sorti xamal ne moom jëkkëram laalew ci taxew ci ba sax ñoom dem nañ sax defi li nga xamante ne bii moom moo di test pour wan na ñoom laaluñu taxaw ci waaye nag yoon nag moo demee yoon moom ku ñu tudd ci mbir yi bu ñu la waree woo dañ laa war a woo def seen liggéey laay mais Paco cité nañu turu ki nga xam ne moo di Fou pourquoi jëlewuñ ko ba léegi est-ce que jàppaloo ne stratégie la bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yor dossier bi loolu la ñuy def nii waaw wala déet waaw xam nga moom laa lay wax nee naa la gis nga maanaam ñun suñu enquêteurs yi dañoo xarañ suñu police dañoo xarañ suñu gendarmerie dañoo xarañ ñaata nit nga gis ñu woo ñu tudd leen ci ay mbir te kenn woowu leen waaw bëri na ñi nga xamante ne dañ leen di tudd ci ay mbir nga dégg réseaux sociaux ñëpp naan tudd nañ leen woowu ñu leen c'est parce que mën nañ leen a tudd boo xamante ne bii maanaam mën nañoo bañ a laale ci mbir bi exemple tey ñu woo la nga ne ba ma demee kër laay naan naa fa ataaya dem exemple lii léegi gars yi xam ne tey exemple kër laay naan nga fa ataaya loolu ba taxul nga takk ci mbir bi mën nañ laa bañ a woo mais am na ay faits yoo xamante ne bu ñu la ci tuddee pour topp enquête yi bu boobaa dafay xaw a compliqué donc li tax tamit ñu tudd ci Fou ba tey wooguñ ko peut-être stratégie la bu nga xamante ne bi tey gars yi moom la ñuy liggéey parce que boo xoolee ci kaawu Nabou Leye xam nga tuddoon nañ ko ci mbir bi woo nañ ko mu ñëw ñu téewoon ko mu dem ba mu yàgg ñu bàyyiwaat ko ñu woowaat ko téewaat ko maanaam loolu noonu yëpp ñoom seen liggéey la yu nga xamante ne bi ak seen stratégie yu nga xamante ne bi tey dañ koy liggéey pour gën a mën a ubbi enquête bi pour enquête bi gën a mën a yaatu pour képp nga xamante ne bi bokk nga ci mbir mi wala laal nga ci mbir mi ñu mën laa mën a woo yoon mën a def liggéeyam ñu si def dans l'affaire tey bu ñu ko demoon convoqué woon tey jii nii Mame Ndiaye est-ce que jàpp loolu mën nañu ko jàpp mën nañu ko woo sur complice ndax bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne gis nañu ko kii di Mame Ndiaye depuis bi mu defee li nga xam ne moo di geste bi baa xam nga ne Mame Ndiaye defatul live TikTok peut-être ñu teelu ko live baa xam nga ne Mame Ndiaye daa supprimer li nekkoon ci compte bi test bi yooyu waaw peut-être tamit ñu woo ko ne ko maanaam li bon
mën na am mu nekk stratégie mën na nekk ay mbokkam wax ak moom mais Mame Ndiaye non bon parce que Mame Ndiaye Savon pour man dama jàpp ne test bi testam la xam nga ku nekk am nga droit nga dem defi sa test mais est-ce que publication bi yoon la publier li nga xamante ni bi tey moom moo di say test publiquement ñëpp mën ko gis léegi li est-ce que yoon la mais ku nekk am nga droit dem defi sa test bopp yow yaa xam bu la neex nga dem def test bu la neex loolu yow la concerne mais est-ce que publication bi ci biir réseaux sociaux yi tamit yoon la. mais ba arrêté ay live non arrêté déjà bu ñu waxantee dëgg rek Mame Ndiaye déjà bu ko nit ñi xamee laata. waaw xam nga Mame Ndiaye tey bu arrêté ay live am nañu waxante dëgg Mame Ndiaye bu arrêté ay live am pour man conseil ci la bokk xam nga la moo tax parce que parfois nit ki janaxe boo xamante ne dafay wax ba wax ay erreur wax ba wax loo xamante ni bi tey maanaam waru ko wax ba dugal boppam déggoo naa laan yenn saa nit dina wax ba yeewu boppam te du ko tey loolu aussi maanaam live da koy indi parce que maanaam live nit ñu comprendre luñ live moo nekk loo xamante ne tey surtout live yow kese dafa metti live yow kese yow ngay live ak nit sax mu lay relance sax moom moo tax nekk live yow kese di nga wax ba xamatoo loo war a wax di nga wax ba wax loo xamante ni bi tey exemple enquêteurs yi ñu ngi ko doon wër tey di xool fan la yow nga wax ko exemple peut-être mën naa nekk stratégie boo xamante ni bi stratégie maanaam mën na nekk conseil exemple ay entourage am gis ko ne ko maam comme yaa ngi wax gaa yaa ngi dagg dugal extrait yaa ngi wax ñeneen ñi ngi wax ay erreur yaa ngi wax ay bal yaa ngi wax lii est-ce que doo bàyyi tamit live bi wala boo live fee nga yem li nga xamante ne bii moom mooy say njaay mais maam du yem ci live am maanaam moom live am du yem ci njaay bi kese dafay dugg voilà lu mu sentir wax moom dafay day firi ci live am quoi te réew am na foo xamante ne bu fa tolloo nga noppi moo gën ngay wax parce que mën ngaa wax ba dugal sa bopp dugal ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo say employé pour man li mu def nii stratégie bii nii toog bañ a communiquer bañ a wax nekk ci li nga xamante ne bii moom moo di liggéeyam buy jaay mu jaayam ba buy live mu live ci ay produits am jaay ay produits am pour man moom moo gën ci moom quoi parce que Mame Ndiaye su waxee parfois day wax yoo xamante ne bii voilà même merci moom bu café gi tàngee comme ni ko waxee ne bu café gi tàngee rek dafay déraper peut-être day bañ tamit café gi tàng mu déraper loolu moo tax mu bàyyi live fi bàyyi yi nga xamante ne moom lay def ay publication bi mais daal lii ma lay wax nii live mais li mu bàyyi live bi est-ce que jàppaloo ne dinaa ne benn impact ci liggéeyam ku ne xam ne ñu ngi jëm ci li nga xam ne mooy événement Korité sooy xool ñenn naataangoom ku ci mel ni Maman Vulgaire day àbbati ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi def ay live di jaay waaw mais xam nga jaayatul jàppaloo ne tey mën naa andi benn impact ci cadre liggéeyam mais bokkul lay cadre Maman Vulgaire mi ngi live mi ngi jaay parce que xam la moo tax parce que mbir mi amul benn employé boo xamante ne bi laala na ci cité nañ ko ci ñi si des ñëpp ku si nekk yaa ngi jaay parce que amul koo xamante ne bi laala na ci mais Mame Ndiaye Savon cas moo gën a garaw parce que dafa am ñaar ñi nga xamante ne bi tey dañ ko doon fréquenté nekk ci ñoom te ñaar ñooñ dañoo laala ci mbir mi léegi nag moment boobu nag am na lu nga xamante ne bi tey moom moo ko war a def pour protéger ay employés am pour tamit sàmm tamit boppam parce que am na yoo xamante ne bii bu fekkente ne yoon dafa nekk ci loxo yoon nga nekk di def live di wax lu la neex bu boobaa aussi mën nga dugg ba dugal ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ci des te tamit fi mu toll ni enquête bi dafay gën a wéy foofu day gën a wéy ci place Mame Ndiaye Savon parce que boo xoolee ñaar ñi nga xamante ne bii jàpp nañ leen ci place Mame Ndiaye Savon la nekk di liggéey kon ça veut dire que tey moyen déedéet bi mu def moyen communication rek affaire yi dafay gën a compliqué foofu te li nga wax léegi ci ñàkk jaay bi peut-être mooy gën a sedd ci moom que muy live di wax ay erreur ñàkk jaay bi maanaam toog clients yu fidèles yi nga xamante ne bi moom la am ñu ñëw di jënd moom mooy gën a simple ci moom que muy live bi nga xamante ne bi à tout moment dafay génn li nga xamante ne bi moom moo di benn cadre bi laay lu yéeme na nga wax ni parce que Korité baa ngi ñëw ku xam Mame Ndiaye da nga daan gis Mame Ndiaye mi ngi doon jaay mi ngi doon dugg fii mi ngi doon génn fii mais nag boobu bokkul situation boobu bokkul ak situation wu Korité bi situation wu Korité bi daf fekk ñoom ñu nekk ci ay problèmes yi nga xam ne ay problèmes yu doy waar la. mais Zio foo cité dans l'affaire yaa ngi may dégg ñoom ñaar bu ñu mariage nekkul loo xam ne moo lu yàgg la yaa ngi may dégg. est-ce que jàppaloo ne Mame Ndiaye complice de sur l'affaire ou pas. bon mën na bañ a nekk complice mën na bañ a nekk complice waaw mën na bañ a nekk complice man ci sama jàngat du mën a complice la parce que nit ku nekk aussi da ngay demee li nga xamante ne bii moom moo di maanaam da ngay rafet njort comme ni ma koy waxee dafay rafet njort xam nga tey bu fekkonte ne tey Mame Ndiaye génnul waxul ke setul boppam mën nga am ñaaw njort na nga kii kat complice la ci mbir bi yaa quelque chose mais bi mbir yi amee ba tey yaa ngi gis ne
mi ngi ciy nekk mi ngi ciy dox mi ngi ciy wax mi ngi def ay live mi ngi yóbbu jëkkëram pour mu def li nga xamante ne moom moo di ay test mi ngi wax ne jëkkëram laalew si woo na ay employé am dabaax bi muy dem wax naa la ko léegi nee na ko dabaax ndax da nga cee bokk mu ne ko bokkuma ci fu tamit la même chose kon ça veut dire que kooku peut-être mën na nekk li nga xamante ne bii mën na bañ a yëg mën na bañ a nekk complice mën na bañ a yëg laay nag nañu waxante dëgg nag parce que boo jiitee mbooloo bi mën nañoo nekk ci biir li nga xam moom mën nañoo nekk ci biir entreprise bi di def loo xamante ne bii yow mi nga xamante ne yow yaa leen jiite doo ko xam parce que yaa ngi dégg ñu naan lan ka xale bu yéeg ci kaw garab kenn du ko yëg waaye bu daanoo ñëpp yëg ko donc mën na bañ a nekk complice waaye nag mu nekk tamit loo xamante ne bii bon mooy loolu quoi voilà mais daal man moom jàppewu ma ne Mame Ndiaye Savon complice la ci mën na nekk li nga xamante ne bii tey nit ñi ñi ngi ko doon def te moom yëgul tindul ndax ku nekk tamit ak sa vie privée tey boo xëysee li ngay def ak boo wàccee li ngay def du doon benn voilà c'est ça loolu la rek. ba xam nga ne le cas est devenu sérieux. ndax bu ñu sukkandikoo ci l'observateur yi nga xam ne wax na ko nee na am na yeneen 3 personnes yoo xam ne cité nañ leen si affaire bi kenn kii mën nañ jàpp ne li nga xam ne mooy takk der la mais ba léegi ñu ngi topp cas bi pour mën a xam tey exact ba xam ndax ni ngi mel dinañ mën a jot li nga xam ne mooy takk der bi ou pas. cas bi fu mu toll nii lan lañ ci mën a xaar. Laay si début bi li may wax rek moom laay waxaat ba tey cas bi mën nañ cee woo ku ne wax ma la takk der de mais ku nekk rek ku ne mën nañ la cee woo. sax dégg naa am nañu nekk ci showbiz bi ci waaw parce que xam nga tey bu ñu demee tey ba teg ci loxo Pape Cheikh Diallo teg ci loxo Djiby Dramé ñaar ñooñu rek exemple la joo xamante ne bi tey est-ce que yaakaaroon nga ko ñu bëri dañ lay wax naan boo waxee ñu la Pape Cheikh Diallo yaakaaruma woon ne boobu voilà dina bokk ci mbir yi parce que merci nit la dem parce que apparence après bi mu lay won ak bi nga xamante ne moom lay am xam nga du doon benn kon ça veut dire que maanaam nit ki li muy def di ko dund yow du la ko wan laay li nit ki di def moom di ko dund moom du yow bu ngeen toogee mën na la ko bañ a wan nit moo lëndëm te ba pare am na ñi nga xamante ne bu ñuy def lu bon yow doo manifesté wu ne da ngay def lu bon booy def lu bon doo manifesté wu ne maa ngi def lu bon da nga koy nëbbin boobu noonu nag tey moom mooy indi lii nii yëpp mais daal li ma la mën a wax daal mooy mbiri laay mën nañ cee woo ku nekk parce que xam la moo tax parce que enquête la bu ubbeeku enquête nag bu ubbeekoo garab la boo xamante ne branche la rek bii day laal fii bii laal fii bii laal fii bii laal fii mën na dem sax nag ba ñu woo ci koo xamante ne bii tey sax da nga naan déedéet mën na dem ba ñu woo ci koo xamante ne bii da nga naan déedéet ah parce que déjà yaa ngi dégg ñu ne ki nga xamante ne bii moom moo di Zal Mbaye tudd na fu ci mbir yi exemple bu woon fu noonu lay demee tudd keneen noonu lay dem ba enquête bi ubbeeku ba ñu woo ñi ñu war a woo ñëpp te loolu moom mooy yoon képp ki nga xamante ne bii laala nga ci dañ laa war a woo yoon doo lay woo def liggéeyam. mais li ma jaaxal ci wax ji tey bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne Papa Ndiaye